question bi Ama Baldé laa am envie poser ko aussi Ama dañuy gis tout le temps amateurs yi dañuy wax que ni Ama Baldé mënul bëri combat bu yàgg maanaam dafa am feebar boo xam ne je sais pas asthme lañ koy tuddee xaw ma bu combat bi yàggee da koy perdre qu'est-ce que tu as envie de répondre à ces gens-là merci beaucoup. waaw jërëjëf c'est vrai waaw xam nga Sénégalais moom mënoo leen wax lu ñu dégg moom lu ñu gis rek lañ xam maa ngi jël samay rendez-vous hôpital Fann dafa ala dañuy faju fii de benn problème grand maa ngi jël sama rendez-vous bu baax a baax pour faj incha allah awa da ngay am contre visite visite contre visite ah ku wérul yore feebar bu la mën a rey ci làmb duñ la bàyyi wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla waaw ñi wérul mooy sama genre gi wax dëgg yàlla kuy yéeg dul di yëkkati ay xawma ñaata kilo waaw di contact suba ak ngoon guddeeg bëccëg di dóorante ay kurpañ nga naan ko dangaa asma yaa war a seeti sa bopp ndax wér na ah c'est pas pour toi c'est pour les gens qui le disent. non c'est pour les gens c'est surtout pour les gens qui le disent. moom dafa amoon envie laaj rek. parce que en fait loolu mi ngi jógee ci. dafa amoon envie combat Ama ak Gouye Gui parce que benn moment dañu gis ni dafa épuisé wu après beaucoup d'efforts. parce que la ca amoon yëpp moo ko def ba jeex tàkk yëfi xale ko jàppoon. waaye loolu yaakaar naa ni amul mbër mu nga xam ne. am nga condition physique bu mën a dem 15 minutes de contact. doomu aadama rek la ñu dañuy sonn. après la fatigue intensité boobu ñoom ñëpp dañuy sonn donc ils sont que des humains. waaw donc yaakaar kon bëri ba feebar di fan yi. wax ko ci biir. lu tax ah 2 minutes ku nekk arrière. xam nga kër naa ma daanu sama bopp. waaw xam nga kenn daanu ma kër ma daanu sama bopp. kon mbër yi war nañ leen samp visite instant mais Ama bëgg am na benn question bu ñu la bëgg a poser mooy que ne gis nañ ne corona bi laal na lu bëree bëri wàllu économie bi est-ce que yow sa côté yëg nga ko wala déet. waaw ñun ay jaam lañ dañuy sant yàlla bu baax a baax yàlla mënoon nañ si boole si lim bi ñu gaañu xam nga dañuy sant yàlla ba ñu toogee ñooñu lekk ñooñu naan ñu préparé suñu roi des arènes. non man kii laa côté économie laay wax xaalis bi est-ce que yëg nga ko daal maanaam est-ce que frappé na la côté xaalis bi mi ngi dugg wala génn na ak ni nga demee Europe préparé sa combat di kat yooyu yëpp. est-ce que corona bi laajte sama ak dimbal li gars yi joxe est-ce que jot nga ko déet. laajte sama nijaay chaque jour moo ko xuloo moom. ci lan noonu. boo ko jox ma reliquat bu mujj bi après. bu mujj bi après ñu gisee. kon corona bi jàpp na la. baax a baax. ñu fàttaliwaat aussi. jël nga coup boo xamante ne si Papa Sow boo amul woon kattan peut-être doo si génn mais est-ce que te gis nañu aussi Eumeu Sène Modou Lô Eumeu door na coup diagonal mais nu mu ko baaxul jafe kanam bi ñu door ko mu wàcc est-ce que yaa ngi sóoraale coup Modou Lô ndax Modou coup yu mu gis yëpp est-ce que bàyyi nga ko xel est-ce que yaa ngi koy sóoraale jërëjëf. coup Modou Lô ndax yaa ngi. Ama ndax yaa ngi pare coup Modou Lô. c'est rare mu dóor mu raté. waaw léegi 3 ans maa ngi di ko kii sama mag sama staff ku si mel ni Yves xam nga ku si mel ni Yves sama boxeur xam na ku si mel ni staff yi ñu bëri ma Papa Sow ba pare toog nañ jàngat xool erreur yi xam na ñu liggéey si bu baax a baax a baax en tout cas daal ñooy ñaan yàlla bañ si recevoir benn coup mbër waaw ñooy ñaan yàlla mu am jàmm may jàmm yàlla mosal si coup mbër. bu rafet. Modou Lô fu mu toll danaan combat bi du yomb te yow sax xam nga ne du yomb gars yi nag sa xeex assuré bi loolu la ñu bëri loolu la ñuy wax combat bi ñu ciy xaar xeex bu set wécc bu assuré sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Modou Lô ndax gis nañ ne sa diggante Gouye Gui ak Nees xeex bu yàgg ak combat bu diire mën nañ ne moo la ñàkk yoon tey combat bi lan lañ ci mën a xaar ak tamit combat royal ngay bëre combat capital ngay bëre mën nañ ci xaar Eumeu Sène Boy Niang Sokh waa Pikine yëpp doole la ngeen contact ndax tey jii 100% bi dafa war a feeñ ci combat bi merci beaucoup. Vas-y Ama répondre d'abord. ayca. waaw làmb ñooñu nekk si lu ñu war a nekk comprendre nga si liggéey képp ñu si war a liggéeyal surtout waa Pikine ñu si war a liggéey yëpp ñu ngi siy liggéey wax dëgg yàlla xëy na tamit am na mënoo def lépp xam nga tey boo defee fees ñu ne warul fees boo defee ñu war a def képp koo xam ne mooy mbëru Pikine dëgg Pikine wax dëgg yàlla nekkul Ama Baldé Fallaye Baldé moo tax ne yéene ma parce que sama papa def na lu nekk
Pikine wax dëgg yàlla ñoom ñëpp yéene nañ ma ndam bi pour si nekk yaa ngi ci dox lu si war a dox ñu ñaan yàlla bu am ndam moom ndam yàlla bu suñu borom tas suñu yaakaar. dañ naan ñoom Ama la parce que yaa boot bukki ma bëgg nag nga gën a insister ci ñi lay bëgg di la topp xam ne li nga soxla tey Modou rek nga mën a am ndam am ko te bàyyiwul lii sotti ndax dina yomb ci yow. waaw dañuy sant yàlla bu baax a baax déggoo ñu ne la ñu ba ñuy ñëw wax dëgg yàlla bëri ñëw jàkkaarloo Modou Lo rek lañ bëgg man dama dem Modou Lo wóor na alxuraan kay dama dem Modou Lo gën a gis man sëriñ bi waaw dama ko dama gën a gis xam na kon Modou Lo moo jaar fu mu war a jaar xam nga tey buñ nekk ñu nekk ñu si média di wax parce que baaxewuñu di nekk si média di wax baaxewuñu di tontu comprendre waaye pour tey sa travail bàmmeel xam nañu jour boobu ñun ñëw nañ teel nañoo ñëw dugg nañ fi ñu war a dugg toog nañ fi ñu war a toog Modou Lo moo jaar fu mu war a jaar comprendre kon dama ñaan yàlla sama supporter tuuma bi ñu leen teg maa ngi ñaan yàlla nañ ko suñu borom teggi bëree la lañ bëgg te jàkkaaroo Modou Lo rek lañ bëgg wóor na sëñ bi bu baax dama nam Modou Lo parce que wala Korité wala màggale fête yi nga xamante ni yëpp dañ daan gis Ama au Sénégal ñu koy gis ci internet beeg fépp Ama Europe la ko defee bëgg combat bi moo ko jar wala da nga demoon Europe pour lan moo la yóbboon Europe et puis bu dee da nga fa nekkoon pour entraîner Modou Lo lan moo koy daan Modou Lo doole la moo koy daan wala yàgg Europe moo koy daan lan la. waaw sa question boobu da nga si sawar a tontu bu baax a baax xam nga tey combat yi répété woon nañ ko répété waat ko damay dem 3 mois laa defoon pour ñëw xam ne ma toogaat gisuma lu ma xam moo dolliwaat yeneen 3 mois ñëw xam na ànd fa ak samay xarit yoo xam ne ku su mel ni Babacar Babs maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax ku su mel ni Paa yi maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax ak sama mafia 20e bi ñoom Moro ñoom Mamadou ñoom ñëpp maa leen di gërëm xam na dama fa demoon uti ji lu doyal sama xel te yaakaar naa ne am naa ko lu mu uti ji woon yàlla suturaal na ma si bu baax a baax a baax a baax a baax leneen lu si des rek yàlla mottali yéene yàlla kàttanal yi muy sama grand Modou Lo yàlla na ko yàlla kàttanal lépp lu mu bëgg si làmb rek muy doole muy kàttan wér gi yaram xam na waa parcelle ñëpp en tout cas dama bëgg buy ñëw mu doon nit koo xam ne da ngay xam ne kii champion ñëw na borom kàttan ñëw na borom doole ñëw na xam nga mais Europe ci yan loxo nga nekkoon parce que aussi gis nañu sa grand Balla mi ngi woon INSEPS benn instant mu nekkaat ci loxoy Mohamed Ali Ndiaye yow bi nga demee ci yan loxo professionnel nga nekkoon ba ñu tàggat la ba nga mel ni nga mel macha allah. yow mafia Aba Thiam bi laa nekkoon. lan mooy Aba Thiam bi. waaw moo nga fa dee. mafia béykat maa ngi nuyu bu baax a baax su mel sama mag Paa Idi. sama mag Paa Idi maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax xam na di gërëm Babs ñaar ñooñu laa nekkoon seen loxo xam na ku su mel ni Muppool xam na. maa ngi gërëm ñoom ñëpp wax dëgg yàlla taxawu nañ ma li ma war a taxawoo xam na dooleel nañ ma xam na xalaatuma dara ndax ñoo wax dëgg yàlla franchement lu si war yëpp def nañ ko di ñaan yàlla na leen yàlla kàttanal di ñaanal Yacine Mbaye yàlla na ko suñu borom defal jàmm. mais tamit face to face yi nga xam ni la ñuy jàpp boobu ba léegi sax digganteeg Modou Lo muy avorté face to face bi nga xam ni jàppoon nañ ko 2STV Sen TV mujjul am ñu jàppaat ko Arène Nationale mujjul am. te lu ci ëpp dañuy gis ne Ama Baldé moom lu ci nekk moom heure ba moom da koy respecté moom dina ñëw toog mais Modou Lo heure buy ñëw dañuy gis benn foule bu koy dar ñi ne ay fans Ama lañu ñi ne ñi waa Pikine lañu man du ma wax mais loolu yow loo ciy tont ñooñu ñan lañu ak yow lan nga ciy wax pour mën a apaiser jàmm mën a am ba yàgg Modou Lo ngeen def seen première face to face après doogu mën a bëri le 13 mars. c'est ça wóor na yàlla bu ñu jógee signature man sama supporter dañuy jooy. barki Alxuraan ñoo ma gën a bëgg bis bi bu ñu soxla Modou Lo dara boo leen communiqué woon nañu jëli ji Modou Lo dañuy dem jëli ji si jàmm indi ko si jàmm Cheikh wóor na Alxuraanu karim maa li ak niveau làmb yëpp xam nañ ñun suñu route lañ ñu jox dañu jaar leen EDK de Pikine ñu jaar EDK Pikine Modou Lo ñu ne ko jaaral tribunal la mais ñu defuñu dara ñun tribunal fi ñu jaar ko jaar nañu feu de route bi xamal ne kuy jug bis ñu naan bis boo xam ne sécurité wóoru wala wóoru police da lay jox faute de route ñun dañ ñoo jox faute de route yoo xam ne ñun nii la ñuy jaar ñu respecté nañ su kii Modou Lo nag fu ni xale yi toog mooy xale 18 te xale yu ndaw ndaw 7 ans xale 7 ans yi voilà xam nga xale yi dañuy xoolaay lu ma koy wax nii dama
kii wu PPV bi dama si sawar a tontu bu baax a baax ay temps xale yi 300 lañ yor mënuñu jënd billet mënuñu seetaan bi tey boo leen xañee seetaan dañuy dem tax yu buntu stade li ngay wax dama la si sant bu baax a baax di la gërëm ne leen PPV nu muy yàqee làmb sax xamoo ko am na xale yoo xam ne mënuñu woo dem mënuñoo jënd mënuñu seetaan télé leen lañ mën a am bu ñu gisul télé bu ñu gisul dara dañuy dem buntu stade taxaw yi. sama dëkk waa Casamance. tey waa loolu noonu rek la fa demee tey nag Ama dafa weex du ko xam na noonu rek la fa demee waaye dégg sama grand mot loo ne bis bi dafa ma dépassé bis bi dafa rëy dama ne la dama ne la kan moo ma sarax si làmb man kan laa jékki-jékki ñëw ñaan ko da ko may ma man làmb day jot ma def lu ma war a def respecté làmb lu ma war a respecté ñëw taara bis am lu ma am benn bis jomm moo loo nekkul moo ma jomm man ba may opté làmb dama ne woon roi des arènes laay doon bu dul moo loo di keneen ak keneen roi moo ma tax a jóg te maa ngi yàlla ñaan yàlla le 13 mars bu yàlla mayewul xañewul moo day baaxul nekk sëñ Touba. waaw mais Cheikh drapeau Malo Seras comme yaa ngi wax waxu face à face